jaajëfal di leen kontaane mbokk yi suivre sunu People TV tey ñu ñëw fekk si ndaanaan ci goxam muy 5 tonnes ñu seet si ko bëgg a waxtaan ak moom 5 tonnes nag buñ ko tuddee gaa yëpp dinañ xam kan mooy 5 tonnes ndax fi mu toll nii macha allah daanaka li ñu naan coow leeg bës bi moom moo ko téye ginnaaw bi ñu ñëwee ñi nga xam ne ñu ngi suivre sur internet bi sunu People TV ñu ngi leen di bëgg di leen kontaanee 5 tonnes maa ngi lay nuyu. waaw maa lay fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di wax mention spéciale pour dof yi ñuy béggee yëpp xama di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23h30 si faire di présenté woo loolu di bëggee dof yëpp di bëggee àdduna di bëggee képp ko xam yaa ngi bëggee 5 tonnes di bëggee waa Géejawaay di bëggee waa diaspora xama di remercier ñëpp di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di sant ñëpp quoi. jaajëf 5 tonnes noonu la nuyoo ñu ngi koy bëggee bu baax 5 tonnes ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu lay bëggeewaat bu baax a baax a baax tey 5 tonnes ñu ñëw 5 tonnes lu ko dugal ci làmb. waaw 5 tonnes li ko dugal ci làmb mooy xam nga man ndax nekku mun Géejawaay man town laa nekkoon. nekk fa ak ay grand champion ku ci mel ni Nokia. ku ci mel ni Mbaye Guy gi xam nga. ku ci mel ni ay ñoom Double Moteur. comprendre nga man ñoo ñëw dugg ci làmb surtout Mbaye Guy gi quoi surtout combat Sakess ak nekk réel c'est la gën am plaisir dugg ci làmb quoi. Sakess ak nekk réel waaw ci la am plaisir dugg ci làmb. tey 5 tonnes mu dugg ci làmb tey 5 tonnes ñu gis ko mu def ay sorties mais 5 tonnes bu ñu xoolee ay sorteem lim ci am lim ci bëre ñàkk moo ëpp lim ci bëre am ndam 5 tonnes lan mooy faiblesse am boobu demee rek ñàkk ci làmb. waaw loolu la xam nga làmb ñun amaguñu 3 ans. mais sant nañu yàlla marqué nañ suñu empreinte. ba ñëpp xam nañu comprendre nga. ñun international la ndax fi ñu doon roi des arènes sax ñun ëpp ñu succès ëpp ñu dara. comprendre xëy na nag li ñu ëpp mooy soxna yim am ak yore mais bu dul loolu ëpp ñu leneen quoi. waaw ndax ñun bëri nañ tey saat njaareem fii laa daan Gris 2. fii laa daan Bolakaas comprendre nga. waaw làmb la rek mais daal. làmb la rek mais 5 tonnes bi ngay dugg ci làmb yaakaar naa nekkul am succès am coow moo tax nga dugg ci làmb waaye da nga dugg ci làmb pour am ci làmb ay ndam pour bëreeg ñoo xam ne tey ñu ngi leen di coow ci làmb mais nekkul ni 5 tonnes dafa dugg ci làmb donte ñu ngi koy daan sax mais nay am tur xanaa du loolu moo la tax a duggal ci làmb. non mais man durée na boobu ndax man bi may bëreeg Ndiaye moom raw ci làmb. waaw mooy combat Siteu Papa Sow ñoo bëri septième combat. comprendre nga waaw loolu la mooy li ma la wax ba maa ngi ci bëri ay ndaanaan ba nii may waxee man ndax man du ma jël mbër bu kenn xamul benn yoon laa ma sa jël mbër bu kenn xamul mooy sama combat bi jàll. te ñaanatuma yàlla mu dal ma sama àdduna. te combat boobu noonu ay blessure laa ci bëree su ma juumul. blessure naa ci blessure genou bëri naa ci blessure boo xam ne yaakaar naa sax su ma juumul fa la fekk jour boobu noonu. comprendre nga mais musuma toog ci télé di si wax musul am. barke leeru alxuraan. musuma toog si télé naan plaisir bi la bëri te yow mun xam nga si lu bari. ndax jour bi ma yóbbu dama faji fa la fekk. jour bi ñu tëgg boole juste la jour affaire Ousmane Sonko yi moo tax ma ne Ousmane Sonko ay frise pour man moom lay dox sa jour quoi ndax man jour boobu laa blessé loo mun seede baaxul fa la fekk. waaw fa la fekk mooy bi ngay blessé ci conc bi école fa la mu fekk. moo tax Ousmane Sonko man ay mbiram tout dama seede. waaw balaa ñuy ñëw ci foofu 5 tonnes 5 tonnes ay ndaanaan ngay bëreel wax nga ko mais bëreek ay ndaanaan te doo leen daan loolu tamit yaakaar naa amul sens parce que booy bëreek ay ndaanaan day fekk ngay jàpp ndaanaan yi di leen daan. am déet léegi ban ndaanaan moo ma daan. ah mais 5 tonnes ñi la daan bëri na. mais d'accord Ndiaye lax daanu ma. ndaanaan moo fi nekk ndaanaan daanu ma. lu mu la def Ndiaye lax ñu bëri Ndiaye 15 beneen 15 bi mun gis nga ni mu demee. waaw lamb xanaa dafa am ku ma am ndey ku ma amul ndey. saa su ne damay gis 5 tonnes buy jóg di dem ñu ci bari dañ ñaan 5 tonnes mi ngi dem mais 5 tonnes day daanu. waaw loolu ñoom la seen engagement man Sénégalais ça ne concerne pas surtout Guédiawaye moom ay defee lañ. non oui man nag muy déglu ma ne xoolal man Guédiawaye sama koñ ñoo ma gëm. comprendre fi ma la waxee. man xeex naa sama xam nga dañ ne oto bi si kanam rek la ñu corné non. ndax yow ñu lay wax loolu noonu. ay mbër lañ dëkk yow ñu nekk ay naafeq nekk defee. non bañ ay mbër loolu mooy diglu. mais sama koñ fii doo fi ñëw. taxaw di wax loolu te yow attaqué wuñ la. waaw est-ce que comprendre fi ma la waxee. su ma comprendre nga. kon booy wax man da ngay wax man si li ma bëgg mënoo ko man mat coupé dem sama yoon. dëgg la mais wuy ma 5 tonnes te dañoo ñëw pour waxtaan. dañoo ñëw pour waxtaan tamit ci làmb comprendre nga parce que am na loo xam ne tamit bu ñu toogee mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan buñ la ko laajul tamit day am nu muy demee parce que 5 tonnes bu dee mbër la mi ngi entraîné est-ce que 5 tonnes mi ngi def dëgg li mbër war a def. waaw li dëgg man 7 combat la am. waaw ñaar defet nga ma si mën a génneel. tam Ndiaye laax bi loolu du defet mooy bi ma naan yàlla na stade bi ma bi si nekk ñëpp dee boobu la te loolu du defet. mais pourquoi man maa dem ba si biir ndax xam naa ne Ndiaye laax Baye Fall la chaque jour woo na ma après ñu déggante conseil ma moo tax ma assumer victoire mais barke leeru alxuraan Ndiaye laax daanu ma. ah mais yaa ngi laa sama tam naa woon ak say. waaw oui ma Ndiaye laax daanu la mais boo demee CNG victoire Ndiaye laax moo fa ne am déet.
en 5. yàlla na jàmm yàgg. boo demee CNG waxuma si combat boobu suñu père moom paa bu baax la. ndax jour boobu noonu moom bi ñu nekk si biir géew bi dañuy présenté Massi Mbergane dafa ñëw mi jël sarax di ko jox mu ne ma sarax ko say mbokk. yaa ngi dégg bi làmb jeexee ma ne yàlla na stade bi mab ñu fi nekk ñëpp dee Massi Mbergane da si jiitu quoi. mais père Max est-ce que après def nga jàngat li tax mu wax la sarax ko say mbokk. waaw mais toogaan nañu arène nationale mooy jour bi ñu ma convoqué CNG ñuy waxtaan mais paa bu baax la jàndal paa la war a nekk référence rek loolu kese la. non parce que père Max boo xoolee moom nitu làmb la te père Max day dund làmb moo tax boo ko joxee sarax mu ne la sarax ko say mbokk man jàpp naa ne est-ce que newul li mu bëgg ci 5 tonnes moo nekkul ci 5 tonnes tamit. non père Max woo na ma conseil ma ne ma yow après loolu mu ne ma yow war ngaa mën a am lu si làmb ndax am nga taay bi comprendre nga yaa ngi dégg boo Sénégal bëgg nañ la comprendre nga affaire yooyu noonu quoi conseil ma nga xam ne kon tey am na fu ma teg. yaa ngi dégg kon man père Max amatu man loolu ma ko waxoon ba ma koy wax xëy na tension làmb moo tax ma waxoo. dëgg la ndax boo jógee si kama combat yu mel noonu nga préparé ko soo ñàkkee. li nga njëkk a ñaan yow doo ko xam. dëgg la waaw loolu tax man yàlla na isaat bi mab bi ñu fi nekk ñëpp dee kenn bañ a am loo nettali man loolu laa bëggoon mais comprendre nga. di ko sant bu baax di wax ne sama combat boobu jaal na man maa ngi sama leneen xam nga maa ngi samay entraînement seere sama carrière comprendre nga. keneen ku analyser 5 tonnes mbër la ak du mbër loolu ça ne concerne pas ndax xam naa ne ku ci am mbër sa mbër ëpp ma succès ëpp ma xaalis loolu moo ma concerné comprendre nga dëgg la man li laa mu war dëgg dama ko def damay entraîner matinal damay dem salle. damay contact damay ñaanlu 5 tonnes yow gën nga école bi ngay entraîner yow école de lutte Papa Kane nga ne n'est-ce pas non 5 tonnes nañu waxtaan yow gën nga école n'est-ce pas. xam nga man ñëw ma fii nga may teeñal di ma feral. non dama dañuy waxtaan ba nga fees mais dañuy waxtaan ay mbër duy la ba nga fees. non dañuy waxtaan dama ne la. yow mbër day entraîné même bu amee combat ak bu amul combat yaa may dégg. mais 5 tonnes dafa nekk ci écurie mais ñu bëri nee nañ 5 tonnes écurie bi muy entraîné dañ ko faa gëj a gis. lu waral loolu. waaw dara xam nga rek xam nga àdduna. du gisoo dëgg la écurie bi maa ngi fa war naa faa dem c'est normal. mais maa ngi contact comprendre nga foofu samay grand ñoo fa nekk ku ci mel ni Marley. ku ci mel ni Gabarsine ak yeneen mbir yu fa nekk ku ci mel ni ay ñoom réparé gars yooyu noonu ay Pape Thiam 2 ñu ngi koy ñaanal jàmm comprendre nga man samay xarit ñoo fa nekk yoo xam ne may déggante ak ñoom maar la borom baax la Pape Thiam 2 borom baax la yeneen gars ay borom baax lañ yaa ngi dégg aw ma fa noonu aw ma fa ennemi pas yëpp ay jigaan xam nga ñëpp daal dëgg la noonu la demee waaw ñu gannaaw loolu comme que foofu taxaw nga nangootoo wax li tax 5 tonnes di ñëw ci école bi entraîné parce que gis nañu ba nga bëree ba léegi ñëw ci école bi ñu ñëw ci li fi passé ku ne gis na ko 5 tonnes diggante moog Reug Reug kàddu yi nga xam ne jib na fi ba nga xam ne menacé nañ ko ci pelanti ko ci 5 tonnes nga ñëwul ñu ci loolu. waaw diggante Reug Reug mooy li ma wax rek. xam nga àdduna moom kenn ku ne loo xam ngay wax loo xamul doo ko wax. dëgg la man dama taxawaat ci yàlla ne lii moo am. moom mu xëy na da koo déranger nar a yëngal famem mu taxaw wax ne ma woo ma ci suuf dama jégalul. damay jégalu mais dama waat ndax dama waat dafa fort man xam naa lu am ak lu amul. moom bu defee moom xam na su deful moom xam nga. comprendre nga Sénégalais yi ñu déglu tamit ay nit lañ. yaa ngi dégg ay nit lañ. waaw ñoom bu ñu xoolee communication yi dañ xam version yi nan la demee rek. mais c'est que xoolee sama dernière version ak sama première version dañ xam ba xam li ma wax dëgg la. waaw mais yow na nga mës a gis Reug Reug Géejawaay ah gis nga non dama la laaj yow da nga mës a gis Reug Reug sa ñëw Géejawaay loolu dara da nga ko gis mais am na soxla Géejawaay di ko dox si. waaw mais dégg naa ba nga demee fële da nga ko weddi. mu ne fan. ba nga demee fële bañ la yóbboo fële. fan. bañ la pere non musuma weddi da ngay déglu musuma weddi. dama ne. bu fekkee vie privée am sama yoon nekkut si. bu fekkee lu mu def la loolu sama yoon nekkut moom la engagé. mais am naa si benn droit. waaw mais li nga waxoon fi da ngaa taxaw ne am na Géejawaay. waaw lu mu fi am moom. dama ne am na fi gel bu wax gel waaw. dafay ñëw fii. di ko fi seet si. waaw mais am na si droit. mais Reug Reug am na droit doxal si Géejawaay dafa seet si nit kuy bëgganteeg nit. di nga ko seet di ko defal dagal ko bee génn ko dëkk bi. mais yow ba nga demee fële 5 tonnes 5 tonnes wuy ma 5 tonnes yow da nga am fit yow ba nga demee fële ba la laajee da ngaa génnaat ci loolu ba seet wu ci daal di jégalu. yàlla xam ne musuma ci génn. mais non dama diglu Reug Reug nit la Reug Reug ba même bi mu woote si biir émission sa digg moo dama ne ko. waaw dama ne ko. yow boo defee yow xam nga man xam naa ak yàlla. yaa ngi dégg mënuma nit day wax lu am ma ne ko loolu ça ne concerne pas sa vie la dootuma si wax. waaw comprendre nga surtout Cheikh bu Reug Reug sax moo gën a tax ma def si kon. jënd glace. waaw boo ko jàppee jënd glace. mais da ngay diglu version yi boo xoolee ni muy demee rek di nga xam version yi. da ngay diglu xam nga wax bu feebaree nopp bi ngay diglu dafa war a wér quoi. waaw maa lay déglu yow. waaw dama naan Reug Reug am na fi gel damaa waataat. waaw bi may weddee waat naa wala waataatuma. non dañuy waxtaan rek. wuy ma gars yi dañ ci jàpp ñoom guy gi ñoom ñëpp dañ ci jàpp. waaw guy gi rek bu ci dugal keneen Géejawaay ñëpp ay défiant bu si dugal non da ngay diglu. am na ñu ci jàpp ñoo xam ne fesuñu. ñan la ci suuf kan la. am na ñu ci jàpp non affaire naa fi ma da ngay diglu man ma fi dem maral kenn ci naam da ngay diglu waaw guy gi lu ne laa ko fekk chaque jour may la guy gi baaxul. waaw ñaata yoon laa wax guy gi baaxul. ñu wax ci micro rek waaw. yaa ngi guy ñaata yoon laa wax baaxul. man guy gi su ma toppoon sax sama rythme du ma woo.
ñu bari ñu ngi may woo naan ay guy gi bës ci bëgg ak ay c'est-à-dire ay waroon dem gaal guy geeg loolu xoolal ñoo xam. mais est-ce que yaa woote wàllu. guy gi woote woo wàllu guy gi dafa seetaan xam ne affaire dafa aggravé mu woo ma téléphone ma ne ko Touba mu ne ma ñëw sama kër comprendre nga. waaw ma dem fa mu def affaire grandeur wane ne moom xam nga topp moom bu ma toppoon du def loolu. mais affaire bi nag dégg naa après dafa dem bu def la mujj dépassé. lu may dépassé. non daf la dépassé parce que tamit affaire bi nga koy wax fi nga ko tegoon après egg na la foo xamante ni si xaaroo ko fa woon. xaar naa ko fa Reug am na droit doxaan Reug am na droit def lu ko neex. waaw Reug jeune la comprendre nga. yaa ngi dégg Reug moom digaale wut benn xanaa digaale wut ak jabaram benn jabar la war a. waaw mais dama ne ba nga koy wax da nga ko doon wax nii si du seet si la ngay wax loolu. mais après xaaroo woon ne loolu dina la ci fekk 5 tonnes. waxtaan li fi am sama àdduna jarlu ma dara lu ma yàq lu tax ma yàq sama image. waaw sama àdduna jarlu ma dara loo xam ne day tax ma yàq sama image man 5 tonnes. waaw mais ginnaaw ba nga defee loolu ba pare lu tax nga wëlbati ko waat demaat jégalu waat. non jégalu amu fii da nga may dilu wax bu feebaree nga koy mais lan moo fa am. yoo xam affaire naa féex da nga may dilu. waaw mais li fi am lan la. li fi am mooy. waaw Reug Reug isaan toll famem ak situation am na ci lu ñu nekk. waaw mu woo ma am naa droit ne ko grand frère ndax am na lu tax man nee na damaa def violation domicile même bu ma xamee waruma wax la ñu wax non. waaw non dama dir nee nañ bu ma xamee waru non dama dir nee nañ bu ma xamee waru waaw léegi damaa xam toog naa si jeex na amul leneen. keneen ko xam non Reug Reug daa bëriwul ak yow. Reug Reug dafa am mbër bu muy bëreel muy Sa Thiès. yaa ngi non man ba ma koy wax dama ko wax par hasard mooy comme ñëw nga sama koñ ñi rek doxaan ni ma gis la nuyu la nga ñëw may Fadou ñëw na fi dem mu doxaan si kese man noonu laa ko waxee. xam nga man bu ma doxaanee sa koñ nga wax ko loolu garaawul. mais Reug Reug doxaanul sa koñ. yow da ngaa génne rek am fit ne Reug Reug day doxaan sama koñ parce que Reug Reug bi ñu génnee wax dëgg yàlla daal di yeddi mais ba affaire yi méttee gars yi daw dar la da ngaa daw jégalu. ànd ak guy dañ la Reug Reug ànd ak guy gi yow da ngaa daw jégalu ànd ak guy gi. Reug Reug bàyyi waat affaire yi mu sedd bal la. géej ay xale yu moo la fi nekk laa la wax njol xees ku ci daw génn di ko duggaat lu leer laa la wax day rafet de géej waay fii ay xale yu moo njol yaay waxati dama laa wax rek yaay wax géej waay daal lañ ne waaw baax na géej waay moom xale yu moo la fi nekk njol xees mais ginnaaw ba loolu wéyee nag léegi nag jégalu nga après affaire yi jeex na quoi xam nga yow ak Reug Reug après instant bi naka ngeen di dundee bi affaire yi passé mais Reug Reug grand frère la Reug Reug man bi mu bëre guy gi ay supporteram ci laa toog bi mu bëre guy gi ay supporteram ci laa toog jour boobu noonu man ci ay supporteram laa toog guy Reug Reug bu doon bëre keneen ku dul Sa Thiès moom laay faral fii ci Guédiawaye ndeysaan loolu rafet na bu doon bëre keneen ku dul Sa Thiès wax Guédiawaye fii nii moom laay faral moom Reug Reug waaw ndeysaan waaw yeneen grand yi gi des ñoo xam seen sama yu nekkul si ñoom ay défaillant lañ baaxuñu Guédiawaye moom fekk seen xool hypercrime bàyyiwuñ ko duñ dem fenn bu ma dee ñaan ay 5 tonnes wax naa ak ay man xoolal yeneen grand yi ma mel ñoo xam li jënduwuma leen man saana ko doo may diglu man fréquente man dooma wuy man li ma bëgg wax doo ma ko yaa ma saraxu ma ñëpp dafa ma interview yaa ngi dégg non da may diglu saraxuma la waaw da may diglu kon nag moo ne ma jël si la waaw d'accord da may diglu waaw d'accord yaa ngi dégg kon man li ma bëgg wax man doo ma ko tee wax est-ce que comprendre fi ma la waxee li ma la mën a wax mooy Guédiawaye mooy grand frère yi dañoo war a jàppalante dooleel mbëru ndaw yi comprendre fa la man fréquenté mu mbëru mu ndaw mag ànduma ak mbër mu mag yaakaaruma mbëru mag ànduma ak mbëru mag mais dañoo war a jàppale booy doole leen mais 5 tonnes yow est-ce que yomb ngaa jàppale ndax yow da ngaa mën a tooñ li tax da ngaa mën a tooñ mooy yow li nga waxal la de guerre non bu ko tudd sama émission bu ma ko tuddee non mais tamit am na loo xamante ni 5 tonnes xam nga tooñ baaxul 5 tonnes boo nekkee mbër nekk ni da ngay bëree am na loo xam ne da nga ko war a gérer. da nga jàppee dama tooñ kooku. non man de loolu laa gis. parce que tudd ma ko. mais damaa dem këram. dama am ko dem këram dafa am koo xam ne damaa dem këram. waaw léegi yendu naa fa ba ngoon jot léegi ko mën naa woon ma tudd ma tur kooku tudd ma turam. waaw mais. man ak moom déggante wuñ booleke naa ko déggante wuñ fenn. moom man ak moom déggante wuñ booleke na ma whatsapp booleke naa ko whatsapp booleke na ma appel ma boole ko appel déggante ma ak moom fenn. mais do moom xam nga dafa espérer grandeur moom bu doon affaire grandeur daf may woo. mais yaa boole nga def waroo koo def. mais yaa ko tooy xam nga 5 tonnes. yow mënoo ñu tudd di tudd ko saa su ne tudd ma guy gi borom baax la Balla Gaye 2 borom baax la ñu des ñëpp ay defee la ñoom ñëpp ay borom baax mais wuy ma ñi ñëw ci combat Reug Reug Sa Thiès tey mu doon combat boo xam ne combat Guédiawaye la ñu soxla ko tey ñu jëm ci bis boobu tey bis boobu loo ñu ciy wax 5 tonnes. waaw li ma si wax mooy waa Guédiawaye nañ jàppalante ndax Guédiawaye fii dañu gis ay mbër muy bëri ñu dem di ko liggéey ba mu daanu saa gis bu góorgóor te dañ ko liggéey mu daanu yàlla xam na loolu fii looloo fi am. yow dañ lay liggéey ngay daanu xanaa. looloo fi am de moom Guédiawaye fii. barke Serigne Saliou Mbacké. léegi bii bëri Reug Reug sax dañ koo liggéey pour mu daanu lu gannaaw laa la expliqué. waxuma loolu yow yaay waxati kan moo ko Reug Reug kan moo ko liggéey. waaw moom xam na guy gi xam na bu baax a baax grand frère moom xam na bu baax. 5 tonnes xam nga da ngay wax bu dugal sa bopp. mësuma waay mais wax kan moo ko moom. mais yow da ngay wax bu dugal sa bopp. mais lan kan moo ko moom. yaay waxati man guy gi bi muy bëri Reug Reug dañ koo liggéey man international la fii laa yor carte d'identité. mais kon xanaa yow 100% Guédiawaye bokkoo ci. yaa ko dégg wala nga ko mës a dégg.
moo mos gis 100% Guédiawaye bi grand liiru de moo si lang-langal nii sax pour ñaawlu ci mais xam na ne mais kooku mooy monument waaw mais monument la moom ku ki kenn bañu la ko woo mooy grand frère pa bu baax la suñu papa la suñu lépp la mais dama ne moom moo si lang-langal mais moo la gën a xam ne gar 100% amul moom liiru waaw dégg naa sax sa affaire bi rëg-rëg bi jàpp na ci de non mosu see jàpp mais non jàpp si woowu ma deful dara liiru xëy na jotama ko mais loolu amul problème du problème boo xam ne jar na kenn ko di si woote nga ngal-ngal liiru moom grand bu baax la champion la comprendre nga mais dama ne 100% Guédiawaye amul loolu nan leer ci bopp nit ñi 100% Guédiawaye yaa ci bokkul ngay wax man dama mën a génne Guédiawaye mais Guédiawaye que dama fi mën a génne mais mbëri ciy dem mais dama mën a génne Guédiawaye mbëri jàppale mais dama mën a génne Guédiawaye bu la mën a fa génne laa mais est-ce que Guédiawaye guy gi mën nga ko génne Guédiawaye mën na ko fa waaw génne mais est-ce que Guédiawaye jàpp ñu ne yow wala lamb laaj nga dul def wala guy gi mën nga ko génne ci Guédiawaye guy gi ci Guédiawaye la bokk mais dama ne guy gi mën nga ko see génne wala mën nga ko see génne wuy ma guy gi boo ko dëkkoon micro mu wax ci xaqulaay taalam dina xam ne 100% amut waaw guy gi ci Guédiawaye la bokk waaye doo yaa ngi ma waxal guy gi loo xamante ni si tamit guy gi waxu ko dama ne waaw ma léegi ma wax guy gi ko wax maa ko wax guy gi moo wax loolu waaw moo ko wax waaw wuy ma léegi yow guy gi ci Guédiawaye la bokk mais yow dama ne seen newul yow li nga mbëri di def ba ñu leen di dem di leen jàppale ci 100% yow loolu 5 man moom yàlla dimbali na ma yaakaaruma kenn maa ngi entraîné maa ngi am doole am naa xaalis sant naa yàlla man keneen ak yow man ñoo may forcer relation ndax man ku def ak man da ngay am buzz am tour nit ñi xam nga am buzz quoi mais oui mais Sénégal fii ban histoire nga ma du teg ci keneen dañuy waxtaan xam nga bëgguma ñëw fi di ma jëm man mënuma sous-estimé man bëgg ko mu xoolal xam na li affaire sama gul taal ma la may jeex na ñu ngi sant ñëpp comprendre di gërëm ñëpp yaa sant waa Guédiawaye balaa ngay tàggatoo taxawal ñëpp balaa ngay tàggatoo taxawal dof yow instant bii nii léegi ñu waxtaan instant bii nii ñu ngi ñëw ci 5 tonnes waxtaan mo léegi 5 tonnes li des ci carrière làmbam ginnaaw bu mu bëree boobu ba léegi est-ce que promoteur yi ñu ngi koy démarché pour joxaat ko combat wala ñu ngi sant ñëpp Sa Thiès yàlla na ko yàlla may ndam bu baax a baax ci kaw rek foo toll ak promoteur yàlla na yàlla defal jàmm quoi foo toll ak promoteur ok képp kuy bëggee 5 tonnes wax ji nag képp comme déranger maa ngi lay jégalu Guédiawaye daal 100% amu fi am naa ki droit kenn moomu ko jeex léegi foo toll ak promoteur yi ci combat yi en 5 mais wuy ma 5 bu lay wax suñu émission wuy ma DJ mi ñu yebal ñu ñëw fii bu dul dara nga jox ko respect am déet ah waaw mais wuy ma mais temps bi mu ngi gudd jël waaw mais temps bi li ñu dese bëriwul léegi mu jeex mais sa diggante ak promoteur yi foo toll sa diggante waaw ñu ngi waxtaan ñu ngi may woo di wax mais man moom ku ma fayal xaalis bare jëlu naa fi 100 000 avance jàmbur jox ma ci 100 000 génn naa ci loolu comme ma delloo ko ku ma fayul xaalis bi wax tal du ma la bëreel man par naa ci par ay commerce ñàkk ay 4 millions 6 millions du ma ko defal kenn ku ko bëgg nga dem joxe ko sa doom wala sa baay lu leer laa la waaw baax na léegi looy tàggoo waa sunu people waaw sant naa ñëpp rek sant di jëf mi ko moom ak ñëpp Sa Thiès daal na góorgóorlu ci boppam vigilant sinon dañ ko liggéey mu daanu lu garaaw laa lay expliqué damay bañ nag ëllëg leen am nga ne 5 tonnes waxoon na ko Sa Thiès na vigilant bu baax a baax sinon dañ ko liggéey mu daanu waaw baax na mbokk sunu people TV noonu la demee woon ñu àndoon ak 5 tonnes gis ngeen saa su ne ñu ci bëgglante ak waa sunu people TV ki ñu fi yabaloon nag du kenn ku dul DJ Yves moom moo ñu fi yabaloon ñu ñëw jël si ko mais moom it sunu nit la moom nii sunu xamante ak moom du fii wax dëgg fa yàlla kon dañ koy jaajëfal di wax ni borom baax la xolam dara newu ci nit ku baax la nit ku ñàkk ki ñaan la kon loolu lañ leen indiloon ak 5 tonnes ñu ngi leen jox dig daje ci beneen champion jaajëf